yaa nga tukkee ci initiative bu am solo bu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal ànd koog premier ministre am Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement lëkkaloo bu am solo diggante association ànd taxaw Madiyana ak Pastef bu Touba ngir ñu amal set setal ci marché mbaar ya waaye tam daral gi ci teewaayu Baye Jibi mi jiite daral gi ak Adama Sow mi jiite Madiyana 3 ak association ànd taxaw Madiyana kenn desul ci taxawaayu magi Pastef yi la ci njàppandalu cadre de vie ak teewaayu monsieur Kosa Sène mi DG général ak magi Pastef yi kenn desul magi Madiyana itam kenn desul waa marché mbaar ya waaye tam waa daral gi amal nañ fi mbale mu am solo muy set setal dëgg ci biir marché bi ak daral gi naka jëkk association bi xemmemteef bi mu am mooy Madiyana bokk ci dëkk yi gën a set ci Sénégal waaye itam bokk ci dëkk yi gën a naat ci Sénégal góor jigéen mag ak ndaw rawatina waa CPS muy ndawi Pastef yi amal nañ fi taxawaay dëgg bu am solo gannaaw mbale mi nag amal nañu point de presse bu am solo Baye Jibi la ñuy jox kàddu gi laata Adama Sow ak Mourtala Gueye di jël kàddu Mansour Faye moo wax ci turu Pastef laata monsieur Koso Sène di yëkkati kàddu dalal xele ci ni lu mel ni du fi gëj benn yoon. kontaante goo xam ne gii am na fu mu tàmbalee mi amul fu mu yem di leen xamal tam marché bi tam comme mbalit mi moom wax dëgg yàlla mi fi noo ngi ciy góorgóorlu sunu kem kartan su fekkee daal am nañu kees goo xam ne gi dañ na ko fi tegal dana ci baax lool ndax fi ne man maay def ma danoo jël ab sareet di ko fay di jël suñuy fukk ak suñuy juróom weer bu dee ma fay ko muy ramasser mbalit mi moo tax xam naa taq na sax waaye wax dëgg yàlla nam war na gën a taqeel dëgg taqewul ni di gërëm monsieur le directeur noo ngi lay sant bu baax te ci taxawaay bi tey ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy kartanal lii nga liggéey bii nga sumb muy setal dëkkub sëñ Touba bii li nga ci yéen ak li nga ci bëgg lépp yàlla na ko suñ borom def ndaxte dégg naa ci mag moo xay sëñ Mourou Sawala Mouritu ba mu nee na setal dëkkub sëñ Touba bii nee na benn lu tolloo tàggum ràmmatu nga seetal ko fi am nga ay njënd si àjjana moom Cheikh Modou Moustapha ci boppam mag moom wax na ma ni ma bi ñu dëkkee santaane mbalem Touba lim doon bale ci ay yéreem la ko doon ëmb di ko yóbbu di ko tóori kon seetal Touba duy caaxaan kon sunu borom dimbali nga ñëw fi nekk ci ñu affecté la fi nga taxaw ci kon war na noo gën a doole sant yàlla bu baax. sant bu baax ci liggéey bu rafet bi ngeen liggéey ndax dafa bokk ci diine islam ponk islam ndax barab bii nga xam ne moom la ñëw pàkk bi xam moom ngeen ñëw di ko sale tey muy pàkk boo xam dañ ko jagleel suñu soñ bu ca suñu soñ bu suñu borom Tuubaa jagleen ko woon alxuraan tam suñu borom wax ni laa yamassuhu illaa mutahharuun alxuraan kenn du ko laal yóolu ak set kon koo xam ne que da ngaa jóg ngir set te suñu borom mu jëkk a wax ak set kon mel ne liggéey bi ngeen liggéey suñu borom nangu na ko ndax suñu borom mu jëkk a setal ak set te suñu borom lu santaane ku ko def rek maanaam wàccoo nga la suñu borom santaane ku ko bàyyi itam def nga bàkkaar ndax ndigalu yàlla koo def nga aw yiw waaye ku ko bàyyi nga bàkkaar kon lii ngeen def moom aw yiw la woo xam ne jàpp naa ne suñu borom nangu na ko ndax suñu borom moo ko jëkk santaane ngeen def ko kon ñu ngi sant bu baax di rafetlu liggéey baax man nag maa Adama Sow délégué quartier Madiyana 3 waaye nag Madiyana gépp rek ndax sëñ bi moom Madiyana gépp lañ la ñu boole kon ñoo ngi sant bu baax ñi nga xam ñoo fi taw yëpp di rafetlu liggéey bi am na solo di ñaan kilifa yi nga xam ñoo nekk ci kaw tam ndax suñu amee jàmm nu am jàmm kon nu ngi leen ñaan jàmm ba li ñuy sémb ci Sénégal ci bëgg mu tegu ci yoon yàlla na ko suñu borom jàppale ndax aw yoon rek dañu bëgg mu tegu ci bu tegu ci yoon yaakaar na lépp dina baax ñoo ngi sant kilifa gi nga xam tam moo nekk ci gox bi ñu rafet na liggéeyam ndax ab taxawaayam tam lu wér la taxawaay boo xam ne toggul di wax daay ñëw ak tànkam ñëw ak bëtam bët nag moom bu la mayee tànk may la kon lépp loo wax dina wér kon li mu def wér na la kon noo ngi sant dina gërëm di ñaanal ñëpp nag waa dara ga tam am na ñoo xam ne dañoo nekk ci ay kii waaye maa ngi taxawaa leen liggéey ba liggéey tam gis nañ ko am na solo lool kon daal ñu ngi sant yëpp xam lii daal na ko ni di wéy rek suñu borom may nu kattan may nu wér may nu dimbal ba li ñu bëgg sembul ñu liggéey Sëriñ Tuubaa barke Xaadimu Rasuul jërë du Mourtala Gueye président association ànd taxawu Madiyana ñu am mbégte bu baax ci journée bi nga xam ni waa Pastef yi ñoo ñu ko jagleel tey muy lu am solo muy programme boo xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko initié ak premier ministre am muy lu am solo loolu nag ñun dañ ciy sant ndax association bi am na 4 ans boobaak léegi ci lu mel nii rek la nekk ci gàttal mën naa wax ni def nañ ci Madiyana 65 millions fekkoon nañ ñu koy wax Marawayaana fexe nañ ndox am fi tey loolu nag dañ ko def ci ànd koog waa Madiyana ci seen dërëm seen ñaar dërëm ba loolu mën a nekk ak équipe plomberie bi fi nekk mooy lu am solo gannaaw ci loolu itam amal nañ ay taxawaay ci dëkk bi ci wàllu santé ci wàllu sécurité santé rek def nañ ci 15 millions jënd nañ ambulance jënd nañ ay lal pour poste de santé bi te loolu itam dañ ko tàmbali waaye am na lu nekk suñ kanam tolo DG itam ñu koy sant bu baax di wax ni moom ci li mu yore ñun am nañ projet bu tudd Madiyana zéro déchet
dañoo bëgg Madiyana doon exemple ci Sénégal dañoo bëgg mu set wecc loolu nag xëy na liggéey la boo xam ay at la waaye am nañ itam projet ngir Madiyana ville verte bëgg mu doon dëkk boo xam ni mooy ëpp ay garab ci Afrique te loolu dinañ ko tàmbali ren ak benn pépinière boo xam ni lu mu néew dana mat juróom benn junniy garab ñu maye ko ci Madiyana ay arbre fruitier ay arbre yoo xam day am ker ak yu koy taaral loolu itam ñu ngi la ci taalal loxo DG di rafetlu taxawaay bu am solo bi nga xam def nga ko di lancer appel sénégalais yëpp ñu def li nga xamante si ni moom la président woote ci ñu koy def ci quartier yi parce que nit ki tamit balaa ngay def dara da ngay tàmbali sa quartier man faa def dara sa dëkk soo ko maanaam wax dara sa réew parce que bu li ñuy def ñun fii Madiyana bu ko ñëpp defee dana noppal njiitu réew mi ak ñi mu àndal may sant bu baax waa Pastef Touba bii taxawaay bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko fii tey xëy na dem nañ fu ne waaye ñëw gi ñëw fi ci Madiyana tamit ñun gis nañ suñ bopp te sant nañ ci bu baax di wax ne ñi ngi tàllal loxo am nañ programme ren pour am camion mbalit ngir lan ngir bëgg a wàññil état bi liggéey bi parce que tamit kenn ku ne waroo fas sa loxo rek di xaar état mais bu ku ne defee li mu war a def parce que niñ def ba def ci 65 millions ci Madiyana buñ góorgóorloo ñëpp jàpp mën nañ ko am kon DC ñu ngi lay sant ci ñëw gi ci ndax doomu Touba nga nii nga def nii day wane itam dëkk bi ñor na la ñor gi sant di la gën a tàllal loxo ci li nekk suñu kanam ngir ñu mën cee am ndam kon projet leeral Madiyana zéro déchet waaye itam Madiyana ville verte ñu ngi leen ciy tàllal loxo ci ville verte bi ak zéro déchet bi ndax loolu sa wàll la di tàllal loxo mboolem état bi ak ku mën a doon bànqaas yëpp ba ci maire bi ñëpp dañuy wax ne ku ci nekk lam yor dinañ ko fekk fa mu nekk tàllal ko loxo ngir waxtaan ak moom ci liggéey boobu di jaajëfal presse bi fi teew yëpp jërë ngeen jëf collaboration bi dafa am solo lool wax dëgg yàlla tey du li mooy première édition bi mooy 9e édition boo xam ne ñoo ngi koy organiser fii ci Touba waaye heure bu ñu gëstoo dañuy gis qualité bi suñu kanam di ci remercier bu baax le directeur général Serigne Kosso Sène waaye di ci remercier aussi agent de qualité bi yëpp au niveau national ñoom ñëpp dañuy ñëw sax di assister ci yenn parfois ci yenn kii tey am nañu benn délégation bu jógee Dakar pour ñëw jàppale ci liggéey kon ñoo leen ciy gërëm bu baax di ko wax ne comme ni ko suñu kii waxee léegi dëkku ci dëkk bi aussi isran dëkk di ko président de la république wóoloo ba jox ko li nga xam ne moo jëm ci wàllu cadre d'hygiène publique dafa bëgg échantillon bi nekk fii ci Touba défi boobu nag wax dëgg yàlla waa JPS ñoo ngi koy matale ndax booba ak léegi JPS Touba particulièrement ak waa Pastef Touba waa particulièrement JPS ñi ngi ci am taxawaay bu am solo kon ñoom ñu leen sant bu baax di leen gërëm di sant aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa magi Pastef bu ma ko waxee sama xel na nekk ci Père Moussa mi nga xam ne moom moo jiite magi Pastef au niveau départemental te liggéey bi ci kanam ci tàmbale ba ci kii bi lépp lu ci réussir loxoom moo ci nekk ci kanam moo nekk ci biti ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ki nga xam ne sax te daanaka moom la ñu désigné homme du jour mi ngi bokk ci magi Pastef muy Pa Baxaw Faye ndax bi mu xëyee ba léegi mi ngi jàpp pour wet mi ngi def mboolem loo xam ne ndaw ko war a def moo koy def moo koy wax Baara Ndiaye seen taxawaay rafet na lool tey ndax ñun dañoo initié léegi chaque journée dañuy désigné ñaar nit ñoo xam ne ñoom ñoo gën a ràññeeku ci journée bi pour motiver ñeneen ñi nga xam ne ñooy kii tey jii ñaar ñi tànn kenn ki moo ngi tudd Pa Baxaw Faye bokk ci magi Pastef kenn ki tudd Baara Ndiaye aussi édition bi passé moo ko jëloon mais tey jii tamit moo ko jëlaat taxawaayam ñun ñëpp mën nañ ko ràññee ci suba lay ñëw te ci kanam lay nekk kon ñoo ngi koy sant bu baax di sant directeur général di sant mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ di sant aussi waa ànd taxawu Madiyana di sant journalistes yi ndax ñoom tam bi xëy ba léegi ñëw jàpp ci liggéey bi di sant waa Pastef Touba di sant ñëpp jërëjëf baax di am mbégte ak fierté ñëwaat fii ndax ñëw nañ fi ay yoon yu bëree bëri ngir amal lu ni mel damay fàttali ni rek dañoo nekk ci initiative boo xamante ni président de la république moom moo ko lancé muy setal suñu réew ñu koy amal samedi bu njëkk ci weer bi te ci loolu nag ñun en tant que direction générale cadre de vie ak hygiène publique nga xam ne lépp luy cet ak nekkinu doomu aadama ci mbedd mi ñun lañ ko dénk ñu lancé benn projet boo xamante ni ñu ngi koy tuddee setal suñu gox maanaam président de la république la parlé de setal suñu réew waaye ñun ñu bëgg a dem ba ci gox yi goxaan yi moo tax ñu tuddee ko setal suñu gox waaye tamit boolee ci fi nga xam ni mooy accueillir ay nit fu mel ni marché yi fu mel ni hôpital yi fu mel ni jumaa yi fu mel ni école yi donc tey jii nag muy ñaareelu marché boo xamante ni accompagné na ko ngir
nettoyer ko waaye tamit continuer di leen accompagner ci ay matériel ci ay dispositifs ngir liñ fi bàyyi mu bañ a nax saay donc di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ko initié ñu ànd seeg ñoom muy waa association ànd defar ànd taxawu Madiyana waa délégué de marché bi délégué de quartier bi ak waa GPS Touba yi nga xam ne ñoom ñoo am initiative bu ni mel ñu ñëw accompagner leen si damay wax ni rek Touba am nañ fi ay projets yu bare projet bu mel ni aménagement espace vert te maa ngi bëgg a wax ni am nañ projet bu ñuy bu ñuy dëgmal boo xamante ni mi ngi nekk si jumaa ji ba ko roog ngay àgg Mbàkke bëgg nañ koo aménager bu baax a baax te projet boobu ñu ngi koy ànd ak Touba ca kanam yi nga xamoon ni defoon na fa dara ba pare donc ak yeneen yoo xamante ni bëgg nañ ko fi di wax ne aussi li président de la république def wala mu digle ko ñun ñu koy def muy setal suñu réew daanaka objectif bi du ñëw rek di setal waaye dafa bëgg ni lépp loo xamante ni ñun réew mi jublu nañ ci rek ñun ñëpp ñu àndandoo ci daanandoo ko donc moo tax mu initier lu ni mel ba tax na am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax tey biñ ñëwee fii gis nañ population bi ñu nekk ci marché bi génn nañ gis nañ ni tamit ñi moom nekk ci biir marché bi ci délégué de marché bi génn nañ waaye mu am lu am solo lu fi am muy association ànd taxawu Madiyana ñu wax fi lu am solo ndaxte mooy wane ni ñoom it mosuñ ñoo xaar sax déjà li ñi ñëw di ko jéem a di ko def ñoom ñu ngi ci woon ba pare wax fi lu am solo loo xamante ni dina tax ñu mën leen a accompagner bu baax muy nan la ñuy def ngir gën a naatal dëkk bi ñu nekk ndax gàncax lu am solo la ci nekkin moo tax ñoom it bu ñu waxee loolu wax ni dañoo bëgg a defar fii pépinière tamit loolu damay kontaan lool di leen xamal ni dinañ leen ci jàppale. li ñuy wax loolu lu am solo la moom li may wax ci ànd taxawu Madiyana moom laay wax ci Touba gépp ndax ñi xam Touba ñun yàlla def nañ fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee waaye ñun ñu xam Touba xam nañ ni alxames bu jot suñ soxna yi dañuy génn ci quartier yi di bale bu baax a baax suñ quartier yi te loolu tamit nag am nañ ci liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi koy def ndaxte ci programme bu mag boobu ma wax moom la ñuy amal Touba dafa bokk ci ville pilote yi nga xam moom lañ jël te ci quartier yooyu ñu ngi ci tàmbali nañ ko dafa wut ay comité maanaam ñoom def nañ mbootaay ba pare waaye dañuy ñëw jéem leen xaw a organiser ngir ànd ak ñoom di leen accompagner ci ay matériel ak leneen ngir ñu gën a li nga xam ne moom lañ nekk ñu gën cee taxaw waaye gën leen a ñaax tamit ni bale baax na waaye bañ a taqalit moo gën. xam nga mbirum Sëñ Tuubaa daa yaatu képp koo xamante ni da nga ciy am tuuti rek da ngay daanaka ak cant la gu rëy lay doon ci yow te tuuti nañ ci loolu nag wax dëgg fa yàlla waaye dinañ jéem a fexe ba li nga xam ne moom lañ ci mën te mu jàpp ni mën naa impacter tuuti ak lu mu tuuti ci dëkk bi soobee yàlla dinañ ci jàpp bu baax a baax incha allahu rabbi te lii dañ koo tàmbali fii rek defoon nañ ko yu bëree ci ginnaaw waaye bu soobee yàlla dinañ continuer bu baax a baax di ko def. waaw ci wàllum encombrement aussi bokk na ci ñu prérogative waaye am nañ ci projet bu ñuy tuddee xàll yoon waaye damay wax ni loolu luñ ciy doxee dafa am ñaari aspect yu am solo yoo xamante ni moom la ñuy jiital bi su set muy waxtaan ak gunge waxtaan maanaam concertation gunge muy accompagnement ndax ñi nga xam ñoo nekk ci mbedd mi nekk ñu fa ngir seen sago waaye xam nañ it fi ñu nekk waruñu faa nekk donc fépp foo xamante ni war nañ ko fa def opération rek nañ jiital ñaar yooyu ba pare ñu soog faa def opération mu am beneen boo xamante ni dafa am solo muy suivi ndax fii it li ñuy daan tàmm di gis mooy opération désencombrement buñ def rek buñ xëyaatee la fa nekkoon lépp ñëwaat waaye dañuy fexe ba planifier loo xamante ni buñ defee opération bi lañ fay def dina tax ba dara ba ñeneen duñ fa mën a ñëwaat donc loolu tamit muy am projet bu am solo boo xam ne